salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet bi nuyu naa leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay ñi ngi nuyu suñu abonné yi ak ñiy topp jotaay bi yëpp ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay di nuyu bu baax fii waxtaan wi jaar yëpp rek beral ci nuyoo suñu kër bopp Touba Ndindi nuyu leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay di nuyu bu baax alxaaji sëriñ ak Baye Taala Njaay Maxtaar Seen di jàll ba daaray jëf jël di nuyu jëwriñ Mbeng di ko jox wàccuwaay bu baax baax Baye Fatim Cissé Sëriñ Jàmba Cissé di nuyu bu baax a baax jëwriñ Mbeng di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax noonu lay nuyu Abdi Moustapha Baye Abdou Hakim xam naa koor gee ko jàpp ne coow li doo ko déggati ndooy ndéeg pare bi seen vocal déetu bari ñu ngi leen ziar baax wàcce leen seen wàccuwaay di wax ni koor gaa ngi dem buy dem yàlla nañ fi bàyyi buy des yàlla nañu fekk lii duuf ci nag wi xaajandoowu ci cun li xam naa incha allah ñeneen ñi ñu bàyyi ba beneen incha allah ñu indil leen seen naafila bis bi tey suñu naafila fukki lu guddi gi ak ñaar fukki rakka lay doon rakka bu ci nekk fatiha benn yoon lixlaas juróom benn yoon kon fukki lu guddi gi ak ñaar fatiha benn yoon fukki rakka lay doon rakka bu ci nekk fatiha benn yoon juróom benn lixlaas mooy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad kon noonu la tëdde ñu dugal leen kon seen laayay bis bi incha allah tey suñu laayee bis bi ca suratul maida aaya 109 muy téeméeru aaya ak juróom-ñeent suñu borom a ngi ca wax naan bisu pénc ba dina dajale yonent yépp ni leen ana lu leen nit ñi tontu ñu tiit ñoom yonent yi ba ni yàlla nun de xamunu dara yow rekk yaa xam lu fàdd mooy xëybu ñu def ci ay njañse kon njañse yin ci man def mooy raglu bis ba raglu bisu pénc lay tegtale ndax bisu pénc kat kenn ku ne xam na ni lu raglu la ndax bu suñ borom dajale xam nga fii sax dafa wax ni dafay dajale yonent yëpp laaj leen tiitaange jàpp leen ba ñu delloo mbir mi ci maanaam ca cosaan la wane ni ñoom xamuñu dara yow rekk yaa xam nga xam ni lépp moom lañ koy delloo kon foofa day wane ni ndekete pexe amu fa ndax bu fekkente ni nit ñi daañu def ak kuréel jinne yi wër leen malaaka yi wëraat leen kon foofa xam nga ne rawkaay amatul pexe amatul lu dul nii yërmande suñu borom dong kon raglu bisu pinc lay wane ndax bis pinc boobu am na yu fay xew yoo xam ni ca bis ba lay xew gannaaw ba nag ci lay maanaam lu mel ni lañ waxoon keroog muy lu jëm ci wàllu ràmm ak yooyu doolu ñëw nga xam ne mën na faa xew nag kon fii li muy tegtale mooy raglu bisu pénc ba raglu ga ndax bu dajale yonent yi alayhi salaam ak li ñuy baax mu laaj leen tiitaange jàpp leen ba ñu delloo yëf yi suñu borom ni ko yow rekk yaa xam xëybu kon loola raglu na ndax am na ñu cee wax ni sax nit ki dana tiit ba bu ëmboon dana sippi ndax raglu bu mu raglu ak taxawaay bu yàgg ba nga xam ni moom moo fay am suñu borom doo ko jublu ci atte leen te bu leen di atte itam kenn ku ci nekk la nga jëfoon rek loole rek lan lay fay nga xam ne suñu borom du tooñ kenn boo demee ca nga xam ne sax bis boobu nit ñi li ñuy bari dañ dafa kuréel jinne yi wër leen malaaka yi wër leen nga xam ne foofa pexe amatu fa amatut ab rawwaay lu dul yërmande suñu borom rek moo fay mën a wàcc ni boo demee ca tasawu du suban suñ baa ngi la cay jàngal naa la foofe maanaam dina am yoo xam ni dafa xew ndax bokk nañ sax ci yi ñuy gëmee ab dogal da caa bokk nga gëm ni ëllëg yomal xiyaam suñ borom dana gàll saraat te it daañ ca dox mooy dox ga dana am mooy jaar jéggi saraat ma dana am naka noonu itam xisaab ga muy natt kenn ku nekk say jëf ñu natt ko dana fa xew ca bis booba lay xew itam mooy bisab yomal xiyaam boobee ndaka noonu ràmm moom yonent yi itam dana ñëw ak ràmm gaay baax yi waaye nag yee day xew pare ràmm mi doog a ñëw mbugal gi itam dana ñëw bu ñu peesee panof kenn ku ci nekk fa nga war a dem daan la fa placé koo xam ne nag sa ngëm dëgër na say jëf maanaam wat na sa caay-caay su booba suñu borom yërmandeem dana ñëw man laa yóbbu ca aljana ja su sekkente ni sa caay-caay moo wat itam soo baa sawara ku am nag lenn ci toq ngëm man ngaa jaar sawara naam sax bu fekkente ni am nga toq ci ngëm sax doonte mën nga jaar sawara waaye nag doo fa sax teewut tamit boo demee ca
beneen téere ba di faydul anil mu'ni ma nga cay boobu moom li mu jàngale ci xeeti tawxid moom lu yéeme la ma nga cay teqatle sax ki nga xam ni dana sax sawara ak ki nga xam ni moom du fa sax ki nga xam nag du fa sax mooy ki am ci toq ngëm kooku moom mën naa jaar sawara waaye am puut lay doon ci moom dañ ko fay gupp rek maanaam puut ko fa rek yebbi ko nag doo ko yóbbu àjjana kon da ngay gis ni nit ñi mën nañu séddaliko ñii dañ dem àjjana directement ñii dañ jaar sawara door dem àjjana ñii nag moom sawara la ni sax loolu nag waxi suñu borom la su ko defee yal na yàlla musal ci jaar sawara waxuma la di fa sax ñu dekkee rek yal na def directement àjjana ye tënk rek raglu gu bisu pénc boobu yee di raglu loola rek la laay ji di jàngale su ko defee kon ñuy ñaan suñu borom mu musal nu ci raglu bis boobee defal nu ak ngëm ba tiitaange mënta ñàkk ndax du fa mën a ñàkk mukk nag waaye nag lu ñu tiit tamit yàlla na suñu borom yóbbu ñu ci aljanaam joojee kon ñu ngi koy ñaanal ñëpp rek ñi jiitu ji ñi faatu jiitu ji yàlla na suñu borom yéegi leen ci àjjana firdawsi ja ñi fi des ci dund ni itam suñu faatu itam yàlla na yàlla yiir nu yërmandeem yàlla na yàlla muur nu mbalaanum yërmandeem ak mbalaanum suturaam ba tàbbal nu ca àddina ja ba ñoo topp dara yàlla bu ñu yàlla toppee suñuy ñaawteef yàlla bu ñu yàlla toppee suñuy ndëngteef yal nañ yàlla teeroo yërmandeem teeroo ko bépp jullit bi jaay si wujud wa alayhi sallallahu alayhi wa sallam kon xam naa ni ma nes na taxaw foofu rek ba dajawaat wi incha allah ñu jéggulu leen di jéggulu borom xam-xam yëpp tuubal leen bu baax a baax bu ngeen demee nag wax doog ngeen wax sahaba sama wabtalatul urubu wa sabata al ajru incha allah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh